Allez, salut à tout le monde. This is boy DJ Ouz, Pro FM Radio 97.8, Is My Radio 97.8, la radio de référence. Ici à Sali aujourd'hui avec l'ensemble de l'équipe. Donc, on va faire une petite balade hein, pour aller rencontrer la très charmante mamie qui est là, mamie de Carrefour des Estars. Mamie, tu l'en es? Ça va, DJ Ouz? Merci, Diam. Waaw DJ Ouz lolou bo mo ko laaje dama ci sawar ndax yakana ni dama len namonté yakana ni ñom ñoma raw Carrefour des Stars nak moy Carrefour bi nga xamni nana ni ñofay tassé té suñu tassé mak ñom xam ngeen ni day neex la won fo won la bayyi wuñu bend ndanan ndanan yépp inshallah dina jaa ci Carrefour des Stars dina jaa ci Carrefour des Stars ñu jakkar ak mom bayyi wuñu ñi teug tama bayyi wuñu bon bongo yi bayyi wuñu teug ko téléké ko xam ngeen ni wa ngo yaala tax may wax bayiwu ñu ben artiste hein yu mak yek yu ndaw yek ñepp inshallah na ñew ci Carrefour des Stars fi ci Pro FM media ñu ko waxe rek neena len caravane bi ma sha Allah wacc na rew mi tay ci ngone gi sali wacc na di koku moy mamie l'animatrice hors pair de Carrefour des Stars actuellement nak ma ngi fi ak l'assiste Paulina momit bok ci team arc-en-ciel matinal xale bu jigen bi lan la gaay di xaar ci yeen wa dige ouz gaay bu yebo ñu xaar lu bari xaar lepp lepp lo xamantene dal mi ngi ci walum sañse walum mod jeunesse bi xalé jigen yi xalé goor yi disquette yu ndaw yi dam yi ñepp bu ko kene rete dina melne dal mbeubes lu way don jaay dal dina lamb fu nek ni ak Pro TV rek Laila ay ko ko tabe waaw actuellement nak ma ngi ni ak Bayfall bi Bayfall Pro FM donc groupe Pro Media Seigne Ndiakhat ma ngi lay siar wa nanu kazalika delo siar mais Bayfall bi da melni Bayfall yep amna lu nga xamanteni yang len kay wadjal ci Pro FM lan ak lan lay don wa jappal nima la ko waxe won rek fim ton ni xini yek la cey adjok la xasa yek yep fim ton ni matna len rek mo dess dal di ñew Pro FM ñu tambali mbir mi tambali ci seigne bamba yam ci mam cheikh rafal lamp sante seigne touba ak mam cheikh rafal ci kaw bark cheikh rafal dana saf saf ak mam cheikh rafal man ma len ko dig ci Pro FM te suma len ko digge war ngeen ko meuna gem kon Bayfall bi japp len ni ma nga Pro FM nañ fa dajé bark cheikh rafal qui la master Ziz l'homme de the next level bye bro ci lo nek cool man cool sante ya wa mais bye hip hopeur yi lan lañuy xaar ci Pro FM Affaire Boutanga, affaire Bouchou, affaire Boufaye, Next Level, donc c'est une émission 100% hip-hop galsen, avec des innovations de taille, hein, avec sur Pro FM 97.8 FM, la radio référence. Guy, wait and see, man. Yeah. Nous avons une affaire Boutanga, Dieu de la Canifaye, Inch'Allah. Bien, yeah, I'm gonna know, Master Ziz. Ning lay fay DJ Ouz. Ci lo nek. Sante gërëm Yalla. Alhamdoulillah. Donc yow nga wara ñëw ci ay thème yu am solo yi nga xamanteni mo nek ci société bi, nga war ko décortiquer en direct. Wo ci askan bi dal ci pelok ñom ma bayla nga yaatal ci lolu dina neex ba melni lam ñu ségg boole ak mew yaakar na ni tam lepp luñ doon neub neubal ak diko laq laqal ak diko rumandat dañ ko indi ci eut bi wasare ko ba kenn ku nekk ci sa bop mu doon émission yo xamni képp ku bëgg déglu dëgg so ji déglu dal di nga digi sa bop ndax dañ waxtane li ci ruqu yek li ci randal yek li ci bop ko ñek li ci ku ne xamna ni jamono ji nañ ko jëfé bo gis nañ ko waxtane da ko jitu tay radio itam da fay lacc bu bëggi lay itam mu xamlé waye itam yété yété gog ci lañ fassiyene and ak askan yi kon dal Pro FM na ma ñëpp xaar te xamni ma ngi ci biir te na sax sa ba melni lem ñu ségg boole ak mew ja jëf way koku señ modou lañ koy wax wa mais Omar Ndiaye mo nekk nonu le technicien hors pair de Pro FM radio wa Omar ci lo nekk ma ngi sante yalla bu baax baax DJ Ouz Omar da melni tay gis nga balade bi nga xam groupe Pro Media moko def donc yow nga wara nekk li nga xamanteni moy ci technique bi nan ak lan nga ñi lan lañ ñi xaar ñun en tant que animateur yi nga xamanteni bu rafété yow ya tax ginaaw lolu ousma ma lay sam di la gërëm bax ci interview bi nga bima apportel ni li ñu xaar na ci ñun nga xamne yoy technicien ak sama patron bay di satji gis bu leer ak deg bu leer bu soobu yalla fepp fu way nek soomu normal di nga am ak image bu normal ñu ñaanal ñu rek nak ngir yalla comme ko dañuy do commencer ñu commencer ko ci bismillahir rahmanir rahim jaxal ko ci alhamdullahir rabbil alamin